بسم الله الرحمن الرحيم. المقامة الخامسة والثلاثون. li mooy maqaama fanweer ak juróom ñu ko wax siraaz. xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne marartu romb naa fi tadwa fii sama yàgg wër fu ne dem naa fa nee na dama romb dëkk bu ñax siraaz ala naadin benn penc laa romb yes tawxif boo xam day taxawlu almujj taasa ko naroon a romb wala kaanu doonte nekkoon ala aw faasin ci ay soxla yu ko yàkkamtiloo doo tee il faut mu jàdd falam astati moo tax mënuma te addihi jéggi ko wala xatat moo tax jéggiwul xadimi sama ndëgu fiita xatt yi ci romb ko moo tax foo xoj ma jàdd ilay dem ci grand place ba li as bu ko ngir naa segg sirra jawharihi secret taaru place boobu penc moomu wa anzara bu ko defee ma xool kayfa samaruhu meññintam nan la demee min zahari ci tóortam yu rafet tóoram yu rafet tóor yu rafet meññinti war na neex waxin la fa isan rek ndek ëhloho waa penc ma afraadun ñu raar lan ñu raar wala iji képp ku jàdd ilim dem ci ñoom mu faadun ko ñu jëriñ lay doon wa baynama nax na ba nga xamee ne ñun fii fukkaxati ñu ci mboorante di kaf noonu atraba kaf yoo xam ne moo gën a neex moo gën a kontaan min al agharidi way jongama yi wa adiye moom gën a neex min xalabil anaqiidi rattiti cégg yi waxin la is rek ci noonu ixtafa bi naa daal ñuy tiim zo timratin koo xam borom ñaar sagar yu xotteeku la sol xat kaada boo xat kaadu xaw tuuti yu naaxi su mu jeg al umri ni ñaari dund yi ki am na 30 ans ba 40 ans fa xayaamu nuyo bi lisaanin ci laamin taliq bi fasaaha wa abaana mu daal di béral ibanata men tiix waaw béralu waaju leer lamiñ suma ixtaba topp mu farankulaayu xubwatal muntadina comme farankulaayu ñi toog ci penc ma waxaal mu ne allahuma yow boor ijax na yàlla nañu def minal muhtadina ñu bokk ci ñi gindeeku waaye gis nga fas daraax daal koy xeeb alxawmu gaaye li timrahi ngir ñaari sagar yu xoteeku yamu sol wala sa ñoom ñu fàtte ne anal mar a nit bi asxarihi ci ñaar yu ndaw la ñuy xool baag làmmiñ ba wa ax sañu commencé te daaw na dégg nga di wootante faslal xitaabi kenn ko ne indi wax ju neex wax ju fasaha di jaay ne maa gën a fasaha wa yaata doon ñuy konte uduha bantuwaa ji minal axtaabi ne ay matt kese la wax moom laa yofiisu leeralul bi kalimatin benn kàddu wala yóbbiinu béeralul alsimatin benn mandarga bu tegtale ne moom borom xam-xam la ila an sabar ba mu testé xaraa ihum seen xel yey nàcc di sotteeg doole waxin la wa xabara bu xam saailuhum ka suufe wa raajihum ak kawe saail bu dee ci balance ñuy peesee ak raaji waaji ne maa ëpp doole daal di yéeg kooku du dara saail nag ka kawe mooy saail mooy ka yéeg ci kaw yaakaar ni moom du tus ndeysaan ka wàcc kooku moo yor affaire bi waaw balance boo dee peese ka wàcc tu suufem boobu mooy borom daraja bi de ka yéeg du tus mu xamee ñëpp fi xeeni istasaraj ba mu génne dafa inam seen i nëbb yi wastansala mu nocci kaana innahum la woon seen tungaar yi comme que concours la woon luñ xamoon fett nañ ko ba mu jeex waxin la fa xaal mu ne yaa xam yéen gars yi law alimtu bi ngeen xamoon ne anna wara al fidaam nekk na ci ginnaaw buuson mooy butel yooyu ñu kaste nekk na ci safwal mu daam selluk sàngara waxin la de la max taxatum kon du ngeen xeeb za axlaaqin borom sagar yu xotteeku waxutum ngeen naan kii maa lahu amul men xalaaxin benn ciir buñ ko war a jox suma fajar topp waajib balal mi yenna bi ilaadi bi ay balli xam-xam wanu ko te ak njariñ an no xam yi ñu tànn maa loo xam ne jàll ba ñoddeena bi ci xam-xam yooyee bada il ajab way yéemay kéeman gars yi jomi nañ wastawja ba mu daal sax yelloo mu mérité woo an yokte ba kenn ku ne bindal ko bi zawdi zahab somu wurus kenn ku ne bindal ko alal ju bari sëg fala ma xala ba mu naxee ku la xelbin bépp xel wa xala ba mu wëlbati ili jëm ci moom ku la xalbin bépp xol ñëpp bëgg nañ ko te xal-xala la waaje li yara xala pour mu laxas dem wate ba mu préparé li zahaba ngir na dem waaye gis nga fa alixa daal di jafandu al jamaatu mbooloo ma bi zeyli ci mbiccam ne ko doo dem waxin la wa aaqat ñu daal di gàllankoor masaraba saylihi dawukaayu yalam ma daal di koy baare ne ko doo fi jógee wa xaalat la ñu ne ko xad arrêté na wan nga ñu was ma xet sa mandarga pion xam nga boo dee dem yee pion bi nga yore
boo ko wanee gars yi nañ xam ne yow di nga gañe wala doo gañe wala ko wane xam ne yow gañe nga leen li ma ukkee waxin la rek mooy xam ne ni yow am nga xam-xam fa xabir naa ko lu wat solooñu an xaydika sa xott nen wa moxika ak sa pëdd nen waa nga wax ñu say problème l'intérieur ñu xam yaay kan fa samata mu nappi sumata man comme nappi koo xam ne uffi ma dafa muuma su ma awala ba yàgg mu yuuxu jooy de xataa roxima ba ñu yërëm ko xaala raawi xaaris mi solo affaire bi nee na fala ma raaytu ba ma xamee ne gis naa saw ba abi zeydin ay toppale abu zeydin daanaa ko gis wa raw ak ay njaxasam lam ci dugal bokku ci de ay feem wa uslubahu ak ay méthode am ay méthode al ma'luf yi ñu miin wa sawaat muy sotti ci xam-xam te amulta la settantal as sayx paa bi ala suhamati mu hayaahu ci ñëkku kanamam gi kanam ngaa ngi ras wa suhokatu roy ak sëccu xetam toujours mi ngi tukki di dox rek amu sax parfum fa isna ndek ho iyaahu moom la fa katamte ma nabu sirroxo secret kama yoktamu comme ni ñuy nëbbee addaa u jàngoro ak daxir bu làqu wa saturtu ma suturaal ma muur makro ay pexeem wa in lam yàkku doonte nekkul yoo xili di ko jort hata isa nasaa ba mu noccee ko an iwaali yi jóge ca jooyam ya waxad arafata xam na xosóor yi sama turé gi ma turé ala xaalihi mbiram xam ne na xamee naa ko ramaxani la ma xoole bi ay ni midhaak bëtu reetaankat suma tafaqataf ma commencé yén siri di woy bi lisaani mutabaaki ni la ma ñu koy jooyjoolu mu ne man astaghfirullah wa a'inu lahu min faratatin asqal zahriya astaghfirullah maa ngi jégalu yàlla wa a'inu lahu ma di ko torox lool min faratatin ci ay jéggi dayo yoo xam ne asqal ñoo diisal zahri suma ginnaaw bakaari bar la def ne yaa xamu yéen gaa yi kam min aatiqin bar na jongama aanisin bu lambu njagemaar bu lamb mam doo xatul aw saafi ku ñu tagg ay melukaani taaram fil anditi ci penc yi xatal toxama rey ko la attaxita ragaluma waar seen aji doon yet lu ko xam day sàkk mi ni ci man xawadan fayi konte dañ ma war a rey aw dee wala dee ñu baal ma joxe dee wa kullama ustuz niptu saa buñ ma jiiñee bàkkaar rek fii xatleane maa rey ndaw si rek axaltu ma transféré bisan bi bàkkaar bi alal axdiiti yan ko dogal yàlla yi ma ne yàllaa ko dogal walam tasal deñul nafsi sama bakkan fii xayiha nekk ci ak réeram waxatle ak rey gi mu doon rey al abkaar jànq yi sama bakkan deñul mustasren di aji nuur continue ci loolu xataa nahaani ba tere ma ko nag asabi be jaww bi lama ba daa ba mu feeñee fii ma forexi sama kàngum bopp mi mu tere ma antel ko mul marché mooy yàlla yooyu baaxul falam orex tuur ma mu saaba dip ma bejjaawe faw di sama kaabab tuur ma daman ronkoñ war naa jooy ba génn ronkoñ min aatiqin da nga ci jongama yow man bés mooy njege maar wala musbit jagoon ab jege ma doon rey waa ana maa ngi nii al an fi ñu toll ni alamaa yu ràcc ànd ak li ñu gis yëpp min ni ci man wa min xirfati sama métier yëpp al mukk diyeetu mooy yelwaan aru man dama daan yar bikran jàng taala boo xam ne yàgg leen tax ni saxa lambal ko dama koy lamb duma ko nangoo may jëkkër wa xaj bu xa daal di koy laq xataa anil ëhwiye air bi sax daawul gis jànq boobu wax moom kat pourtant ala tax ni ca lam ànd ak lambal gi yëpp maxtoo bati ñu ngi koy labat pourtant ka xëj batal xaaniyati comme nit ñi labati jongama boo xam ni al moxniyati dafa doyloo taaram ba du takk su nga arab bu rafete dëgg du takk seen du takk jaara du takk jaaroo parce que dañuy wax de lu ko mooy denaan loola ko rafetal moom doyloo na taaram arab rek moo ñemee loolu rafet ba doo takk dara jongama wala sa yàgg fii ni man nag duma doy li tëj xiisa pour waajal néew boobu ala rida ci d'accord bi doon illa mie lu manqué téeméer nee na téeméer daal la soxla pour waajal néew boobu wal yettu sama loxo laa tooki ngëbul ala dirhamin dërëm wal ardu suuf nag xafron mi ngi sori ci man am na lu muy jinj de suuf su sori wasama asamaan si mosien mi ngi wuuri fa hal mu'inun lii ndax am na kenn ku ma mën a dimbale ala naqliha ci ma toxal ndaw soosu ma sobatu mooy la ñu booleeg bil xaynat benn synthèse almuliya bu may fola mu joxaale ma ko fa yaqsil bu ko defee mu fóot alhama problème bi saaboon ci saaboom wal xalba xol bi mu daal di koy dindi min afkaar ci ay xalaat al mutniyat yi aji yooyloo wa yaxti ni bu ko defee mu daal di omloo mi nii ci man asna ay tagg alisi yoo xam ne te doo dina bonni rayaxu xetam ma al adit ànd ak ay ñaan yi ma koy ñaanal
xala raawi xaaris nee na falam yëpp xa desul fi jamaatu ci mbooloo ma illaa man ko dul koo xam ne nadiya tooy na lahoo ñeel ko kafoo te xam kenn ku ne may na ko wan baaxe buur na joti na ilay ci moom orfoo teraangam kenn ku ne jox na ko sa teraange fala maa najjaxat ba nga xamee ne réussite na nag bu xiitu càkkute fam am na li mu bëggoon wa kamala daal di mat nag mi atoo téeméeram ba axda la commencé yus ne alim di tagg gaay yi gi saalihin tagg yu neex waaye wayu samri muy wokk an saaxi saarihin yeelu ko na ma dem fa séena ñibbi xaaris neen fa tabiatu ma topp ko li astaarifa ngir ma xam rabibata xidrihi ndaw si mu yaroon ci këram wa man xatal ak kan la rey fii xiddisaani amrihi ci njaal benn mbiram neen da daan rey ay jànq ak i jeeg waaye gis fakk ànd waska xiyaam yi dafa mel ni ma gaawe ni bërët jóg rek masala loxo moo ko nettaal maraam sama càkk def ne dama ko bëgg a topp pour xam lan lay def avant may muy dem fas dala mu dukkat min ni gàttanduma waxaala ma ne ifqa comprendre an nii li may wax nii xatlu misli yaa saaxi masjil mudaami laysa xatli bi lahzamin aw xusaami de boo déggee xatlu misli rayuk sama kalaake yaa saaxi mooy masjil mudaami jaxase sàngara moom sàngara ba mu naan defar daan ko naan dafa amul lu mu jënd pamplemousse la amul léegi nag ndeke xatala day firi rey na mais day firi jaxase na insaan am na ci hadiisu qudsi fa iza ahbabtuhu bu ma ko soppeer xataltuhu ma sey ci jaam bi loo jaxas mu sey jaam bi nekk yàlla kese xatlu misli ne rey sama classe bi yaa sax masdil mu daal mooy jaxase sàngara mais lay sa xatliyeer sama rey nekkul bi la zaman ci ay xeej aw xusaamin wala ay jaasi de nanga comprendre wala ci ndaw si nga xam ne xonni sa dañ koo lambaloon xii al bikru mooy jànq bi nga xam ne bintul kar mi doomu pampal muus la de lal bikru waaye moo waxuma jànq bi nga xam ne min banaatil kiraam yi ñu baax ñu ñoo ko jur waxuma kooku de wala tëj hiisiha boo dégg ma dama koy waajal nag mooy xiyaam yi jóg gi may jóg dégg nga alisi bi nga xam taraa danga gis mu xam ak toog bi may toog ilal kaas dem ci kaas ba wa taas ak ca taas ba kaas mooy avant nga ciy def dara boo ci xasee sotti affaire bi mu tudd taas loolu mooy waajal gi fëte foo xam ko na nga comprendre maa xultoo li ma wax ba tax xàkkam léegi am nga sañ-sañ àtte fii tax xaadi bu la neexee nga jéllale insita bu la neexee aw fil malaami wala nga yedd ma su ma xaal topp mu ne ma ànd ma ndax irbiit nee na moom sulaar la irbiit mooy ku buufe bu naanee mandi bu naanul day mandi moom ci loolu lay dund est-ce que wa an mu ne wa ante yow réew di dun bokkat nga yi ma ñemi ñi woo ko de bay na dox na suñu diggante baw nañ différence baidun bu sori su ma wadda adi topp mu tàgg ma wanta lax mu dem yoonam wa zawadi ni mu yóbbal ma nasaran ab xool min zi alixan ji bu jóge ci borom cofeel xam nga boo bëggee ne rek xool yi nga koy xool noonu laa ko xoole man dama ko bëgg moom Abu Zeydin waaye yi muy def nii yërëm naa ko de fan la jëm kii nii moom xamul ni yërëm naa ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.